tey dañu ñëwoon pour vraiment jël li nga xam ne mooy suñu droit constitutionnel le 25 février ñëpp xam nañ ne mooy date bi nga xam ne dañ ko téye woon tey jii constitution Sénégal permettre ko pour ñu tànn suñu président ñun xamatuñu réew mi réewu lan la xamatuñu réew mi lii lan moo ko jaral président Macky Sall wax naa ko waxaat ko kilifa du toog ci ndab ba ñuy seppi loxoom ne ko doy na vraiment Sénégalais yëpp a doyal lii booy gor sax boo toogee ci biir néeg nga xam ne ñëpp doyal nañu war ngaa mën a delloo Sénégal Sénégalais yi seen réew donc moom la ñu ñëwoon tey bëgg ko naqarlu mais comme d'habitude li ñu tàmmal rek lañ ñu tàmmal policiers yi ngi fi aaye nañ ñu donc comme ay citoyens lañu te dañoo respecté itam li nga xam ne mooy droit dinañ ñibbi mais ñi ngi ñibbi ak xol bu jeex ñi ngi ñibbi ak jaaxle ñi ngi ñibbi ak li nga xam ne moom moo caractérisé Sénégal actuellement te ñëpp am ko muy vraiment naqar boo xam ne ñëpp a ngi ko yor seen xol président Macky Sall lii doy na voilà donc nous sommes venus aujourd'hui